السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي جليدي بكي طالبي في جوكونجيل مغالونا راكي فيدراسيون مودان فكرة دي عمل 5 سبتمبر مي بيس بيغا خامل مون لو شيخ القدير جيلي وون سي بيرو بجندار 1895 في مغال في مودون دين 18 ans xamné fédération bi ngay taxawal ñu tambalé liggéey bu am solo ubbé ko ci jàngum alquran ñu jiité ko suñu kilifa diiné yi nekk ci gox bi yëpp bu ko defee rek mu bàyyi leen ngeen seetaan si kanam tuuti image yi nga xam ne moom la ubbé liggéey bi ñu liggéey Cheikh Khadim muy alquran karim nga xam ne moom la Cheikhul Khadim nekkoon dëkk alam ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi ba si kanam. Thank you.
Thank you.